الغفران والكرم ثم السلام عليه. auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim mbokk yi bàyyi xel seen jotaay wàccaay màggal nuyu nañ leen jaar leen wàcce leen seen wàccuwaay ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen ñaan buur bi tabaaraka taala boole na ko jotaay màggal pàcc ñeent ci kaddu gi seen mbokkum ndonga seen taalibe Daawda Jaañ muridullahi kuy wut ngërëmal yàlla diggante Sëriñ Tuuba ak yàlla subhaanahu wa taala ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuuba nee na sama diine mooy bëgg gi ma bëgg yàlla ba lu mu ma digal ma def ko, lu mu may tere duma ko jege mukk, boole ko ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lu mu digle mbaa mu tere ko aw ma ci xalaat jëfe rekk. moom mi nga xam ni ci barkeem la ma yàlla notale yonoon ya te sax gi ma sax ci loolu mooma wommatal xéewal yu àndul ak benn lor mbaa njàqare des na.